dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. réewum Sénégal fan yi yëngu na coow li bëri na dara waralu ko lu dul ñenn ñi nga xam ne dañuy bëgg forcer opposition nekk ci presse bi ñeneen ñi doon ay homme politique mbaa ay activiste yoo xam ne seen yitte nekkul leen lu dul la jéem a teel a jaxase carte gi lëndëmal xelu sénégalais yi ngir gëm loo leen ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la ñu digge woon defuñu ci leen lu ni mel nag du am ci réewum Sénégal ndax ñëpp xam nañ ne kenn du ko setaan ndam lu rëy la askan wi am di ko célébrer ba tey ànd ci nag ak ñi ñu wóolu jamono ji jox leen réew mi ngir liggéeyandoo ak ñoom. ana lan moo fi jara yàkkamti bay teel a critiquer régime bi fi toog lan la fi président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko defagum lu fi jar ay critique wala ñenn ñi di yuuxu waa jaxate mi ñu arrêté doxalinam nekk na lu doy waar te nag ñëpp a xam ne procureur bu deful woon autosaisine ndaw ñi ñooy mujjee jug lijjantil ko seen bopp ndax dañoo fal projet bi ba noppi fas yéene koo protéger lu ni mel itam moo war a am ci képp koo xam ne yaa ngi yëkkati ay kaddu yu ñaaw jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko rawatina président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme kaddu yi ki ñu fi déggoon fan yi ñu weesu mu di Ahmed Ndoye mi itam kaawam war nañ ko lijjanti dinañ ci dikkaat ci beneen jàngat réew mi nag président Macky Sall ak nguuram dañ koo yàqate woona ñu demoon dema bay gis ay jikkoo ak i jëfina doy waar yu musuloon am ci réew mi lépp nag leen nak taxoon jóg mooy fexe ba imposer système bi sénégalais yi ngir mën leen a continuer noot ci jafe-jafe yu ñu doon dund depuis atum 1960 ba tey jafe-jafe yoo xam ne dafa gën a accentué wu diggante 2012 ak 2024 victoire bu rëy bi nga xam ne askanu Sénégal am nañu ko duñu nangu kenn ku ko yàq wala kenn ku koy xajamal ñaar ñii ñu dénk suñu nguur di président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko am nañu kóolute gu mat sëkk ci ñoom te dañ leen di bàyyi ñu doxal te nag dafa am benn slogan boo xam ne mi ngi fi ba tey muy focus vers l'essentiel nañu jublu ci li nga xam ne moo ëpp njëriñ ëpp solo mooy naka la ñuy def bay jubal jubbanti li ñu war a jubbanti ci réew mi dafa bëri loola ñi nga xam ne nag ay saagakat lañ yàqkatu der nañu leen bàyyee ak yoon justice bu Sénégal def ci liggéeyam procureur de la république ñëpp la fi nekkal bu jàdd yoon mu tegaat la ca na def aw liggéeyam te bu mu am kenn kum ciy seet du président du premier ministre du kenn ku ci nekk rek nañu respecté ay àqam ak yelleefam waaye képp ku wàcc yoon itam daan dina dal ci sa kaw kon nag amul benn yërmande benn complaisance boo xam ne dañ koy am ci Bah Diakhaté ak képp ku ñu téye te sax di sàkku kii di procureur mu def liggéeyam ca na mu waree ba képp rek koo xam ne yëkkati nga ay kaddu yu jaarul yoon tekk ci ndoddal institution yooyu lay rëkk sa ndigg ca na mu waree ndax am na ñu fi defoon ay mbir yoo xam ne c'était moins grave ci nguur président Macky Sall te teewul ca kaso ba la ñu nekkoon doon ay détenu politique te ñii nag doonuñu ko dañuy jéem a victimiser wu waaye heureusement ba sénégalais yi yeewu lañ te ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci langum politique gi duñu leen may leen lépp loo xam ne rek leeral la dañ koy jox askan wi ba ñu xam ne saagakat yi fi nekk jamono ji benn yitte dong la ñu am mooy ruube bu ñu noppee ñu téye leen ñu def seen bopp ay détenu politique victimiser wu waaye nag heureusement ba loolu yëpp askan wi comprendre nañu ko amul benn toq yërmande boo xam ne am nañu ko ci ñoom ñi ñu yërëm kay mooy askan wi nga xam ne yàggoon nañ leen di noota tegoon leen ay coono dunduloo leen woon lu métti loola nguur président Bassirou Diomaye Faye jamono ji nekk di ko rectifier Ousmane Sonko di ci teg ay jéego yu am solo loolu moo ñu ëppal njëriñ ci def loo warut a def ba justice tëy la teg la ci yoon dugal la kaso na nga xam ne kenn du la xeexal kenn du la kaasal ndax askan wi lañ doon def contre président Macky Sall lu ñu gëmoon la ñi taxoon nag ñu gëm lu ni mel mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mi fi nekk tey kon nag askan wi ca la mu focusoon démb ca lay focus tey muy naka la ñuy def ba génn ci xat-xat yi ñu nekk tegaat réew mi ci yoon lépp lu fi am ñu séddale ko ca na mu waree ba nga xam ne góorgóorlu yi ak yaay booy yi dañuy mën a toppatoo seeni ay njaboot ci anam bu mucc ayib réew mi képp ku fi yeewoo war ngaa mën a am accès bu yomb lool ci lépp loo xam ne dafa ñeel njàng meek njàngale mi mbay mi sàmm gi napp gi ay surtout paju mi nag loolu yëpp li taxoon mu difficile nekkul leen lu du la nguur gu fi nekkoon talul askanam defoon focus ci ay mbiri boppam ak naka lay defa bàyyi nitam di détourner koppari réew mi Sénégal réew la moo xam ne lépp buñ ko tegee ci yoon jubal jubbanti comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee ak Ousmane Sonko kenn ku ci nekk mën na cee gis boppam ba nga xam ne duñu soxla di wàlli yaani ji feneen ba ndaw yi daan jël gaal yi dinañ toog ci seenam réew liggéey ñàq jëriñ seen réew jëriñ seen askan lu ni mel nag kenn duñu ko yàqal ñun ndawi Sénégal taxaw nañ nekk bouclier diggante sànnikatu xeer yi yàqkat yi ak le président de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. AGT News.